mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. ak cant war na ma tey ji man dana ko beral ngir sant yàlla di buntu képp kuy wuti ndam man sant naa Saaliwul Mbàkke mooy ki ma doy ci xarnu bi ak yeneen xam ko daa ma ti ndam man sant naa yàlla ak waajur wi fab joxe ma kër sangub Sëriñ Mamor Gueye mi setal xolub jullit bu tilim sëñ Mamor Gueye sëñ Mamor Gueye sampu Sëriñ Saaliw Gueye waay Gueye waay sampu Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye sampu Sëriñ Saaliw ma saf ci yow moo ma saf ci Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw lay man ñam naa te mos naa la li ma saf ci yow moo ma saf ci Sëriñ Saaliw sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw yàlla su defee maanaam xale jaay xoolul ci sant mbaa ci xee sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw lay yàlla su defee maanaam ko ne xale jaay xoolul ci sant mbaa ci xee sëñ Mamor Gueye samp Sëriñ Saaliw lay leeru sun borom su wàccee salaamaaleykum wa rahmatulah te mbokk yi ñoo ngi fii si Jannatu Mahwa si bis bi nga xam ne mooy bisu Kazu Rajab bisu Sëriñ Mamor Gueye chaque année mu ngi amal waaye chaque année ki nga xam ne mooy taxaw togg yi muy soxna Yaafa muy suñu yaay ju baax di kenn te berne yëpp muy ndékki yi muy laaxi ni ngeen koy gisee moo xam ba si añ yi moo xam ba si reer yi noonu lañ gisee rek moom mi moo koy def mu sa yaay booy ñu ngi lay ziare di la ndokkale si bis bi nga xam ne ni chaque année yaa ànd di taxaw Sëriñ Mamor. alhamdulilah bisimilah alhamdulilah barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw Cheikh Béthio jaamu Sëriñ Saaliw yàlla na leeru Sëriñ Saaliw Mbàkke dolleeku ci moom ak bépp way tawda bi mu fi fekk gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur ñaan suñu borom dolleeku seen yërmande dolleeku ci ñoom ñi ngi sant Cheikh Mamor Gueye mi ñu Sëriñ Saaliw Mbàkke booleel ndax kat ku ne xam na ne daaw ñëwoon nga fi Baye Zal waaye ni nga fi ñëwee daaw ak ni nga fi ñëwee ren bokkul ndax suñu borom dane lazi sakartun lazi danakum ku ma sant ma dolli la waaw te Cheikh Mamor Gueye de woowuñu ci dara lu du siraatal mustaqiim ñun ñi nga xam ne dañuy nampatalu Cheikh Béthio di yarub Cheikh Béthio di defarub Cheikh Béthio mu nampatal ñu ci Serigne Saliou nag ba ñu xam fu Serigne Saliou ne ak fu mu nekkul waaw suñu sabab suñu ànd ak Cheikh Mamor doon gi mu doon Serigne Saliou moo ko waral
ndax moom day umpalewuñu ko mooy kooka ndax ràññee nañu xam nañu waaw di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér le waañ bi nag daaw ñëw nga fi waaye xam nga ni nii nga ko fekkee nii tubaarkàlla macha allah fekke woo ko woon nii daaw ren la xewal yi gën a yokku ren la mbooloo mi gën a takku ren la xewal yi gën a bari ren la gën a neex ren la gën a teel ren la gën a nooy ren la gën a niin comme ni ko sëñ bi waxee rek dara jeexu fi géey tubaarkàlla macha allah ndax lu mu def a gën lu mu deful yàlla na fi yàgg te ànd ak wér la nii rek la nag ca kaw ca kanam saa su nañu di ko amal te di ko ànd rek ci barkeb Serigne Saliou ma ànd kaak sama mag ji nga xam ne tubaarkàlla macha allah ku ko xamul dégg nga ko moom soxna Fatou Kiné mu sëñ Mamour Gueye mu Serigne Saliou Mbacké yaay faal bu mag baa ngi nii kon soxna Fatou ni mu mel moom waru leen a jaaxal ndax kii mooy magam bëgg sëñ Mamor lool gëm sëñ Mamor lool dégg sëñ Mamor lool topp sëñ Mamor lool te Serigne Saliou Mbacké rek tax barki borom Touba. yaa booy tey suba ñu gis ndékki yi am solo loo xam ne ñu daaw gis ñu woon ko tey ren jii nii nit ñaa chaque année ak yokkute am te liggéey suñu doy amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ren ñu gis dressé boo xam ne mucc ayib loo xam ne macha allah loo xam ne waxuma la Touba laay soo ñëwee kër si Mame Mor Gueye dressé ba nga fay gis si ndékki yi ñu yéeme lool tamit ñu gis ko si añ yi reer yi tamit noonu yaa booy lu waral loolu. lu waral loolu mooy cant gi rek ne ci cant rek ndax ab cant moom amul tànk ginnaaw te Cheikh Mamor wootewul la lu dul ab cant ku ne xam na ne ab cant mooy yoonu siraatal mustaqiim te yoonu siraatal mustaqiim mooy yoon ba jëm fa Serigne Saliou Mbacké kon mënuñu lu dul dolleeku te déwén lay raw wàññi woo gis benn lay tàmbale waxuma la sax ci kër gi waaye penc ba bu déwénee incha allah fa la ñuy ràcc ji dinañ dem ba cant gi Kazu Rajab pencu Cheikh Béthio lañ koy Kazu Rajabee ndax waañu sëñ Mamor dootul xajati ci kër Soxna Fa mu Serigne Saliou Mbacké. yaa ngi sa diggante ak sëñ Mame Mor Gueye lan la. kéemaan mbiru biir yaay booy xàmmee baatin ak baatineen sëñ Mamor baatin moo ma boole ak moom waaw moom Cheikh Saliou Mbacké moo dogalam yi jël Soxna Fa tette Soxna Fa dimbali Soxna Fa ndax ku ne xam na ne ab jàmbaarkat amu fi ku ñu dimbali képp moo fi ne te moo dimbali Soxna Fa boole ak Cheikh Mame Gueye moom mi nga xam ne ay melo la yor te nu ko neex mel jëmm jee ñu miin di Cheikh Saliou mooy jëmm ji ci jamono di Cheikh Mame Gueye bu Serigne Saliou. sa kàddu yu mujj. waaw loolu lay sant rek di sant sama mbokk taalibe nag ndax sëriñ bi bu la liggéeyloo sëñ Baye Sall da lay jox ay jumtukaay maa ngi sant sama mbokki bopp yi maa ngi sant sama dëkkandoo yi maa ngi sant sama mbokk taalibe yi surtout waa Miftahul Sahada ñii nga xam ne liggéeyu Cheikh Mame Gueye bii keroog bi mu tàmbalee la ma Serigne Saliou booleeg ñoom ñuy ay saalixaat ñu am passif loolu nag am taxawaay bu rëy ci bés bi mu ñor leen lool nag ñu dox jëm ci rek waaw di ma ci soññi saa su ne man duma leen ci soññ de ñoo ma ciy sonn loolu moo lay wan ni lii mbiru biir la lu dul yàlla neen la te lii yàllay kese la ànd ko sama mag ji nga xam ne damaa tette ci yoon bi tubaarkàlla macha allah moom soxna Fatou Kiné mu Cheikh Mame Gueye mu Serigne Saliou Mbacké ba mu ñëwee ba léegi toogul te gis nga ko nii ku ko foto woon léegi yóbbu ko Ndakaaru fu mu jógee dañ naan du moom mii waaye xam na ne jaayante ak taalibe képp moo fi maye Cheikh Mame Gueye lu waay di wuti ak fu mu munti doon nag ku mu munti doon mi ngi mu toogaale du ko doxe du ko waxe du ko jëfe jëf jël lañu wax ñàkk jariñu ku bëgg dara rek def dara moo waral tey nii nga ñu fekkee nii waaw ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax lu mu fi gën a yàgg rek mu gën a neex moom yàggam fi mooy koom ci ñun yàggam fi mooy suñu wér mooy suñu wérle yàggam fi mooy suñu tawfeexu biir ak biti kon yàlla na fi yàgg te ànd ak wér wérle barkeb Serigne Saliou. Mbacké Balla yaa mën a gindee jërëjëf Serigne Saliou ndeysaan Mbacké Balla yaa mën a gindee jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Balla yaa mën a gindee jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Balla yaa mën a gindee way leen jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Balla yaa mën a gindee
doxalal Ajaay soxna fa soxna fa elema Serigne Mamor jigéenu Pape Diop doxalal Ajaay Serigne Cheikh Kadival Serigne Cheikh Kadival sa baay ba mooy naaru Kawsara Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou ndeysaan Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde way leen jërëjëf Serigne Saliou Nina bëgg Fallu ma bëgg Fallu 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 Nina bëgg Fallu Mamor bëgg Fallu Nina bëgg Fallu Nina bëgg Fallu Nina bëgg Fallu Kadival Serigne Cheikh Kadival sa baay ba mooy naaru Kawsara Serigne Cheikh Kadival wale mooy naaru Kawsara Serigne Mamor jox na la li fi moom jox nga ko la fa yow seen ànd bi xanaa feneen la doore waaw waaw sa baay ba mooy naaru Kawsara bilaay Serigne Cheikh Kadival Serigne Cheikh Kadival jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou ndeysaan Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde way leen jërëjëf Serigne Saliou Mbakke Balla yaa mën a ginde jërëjëf Serigne Saliou
sëñ Mamor sangam baay Seex Saaliwu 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 sëñ Pap Joor sangam baay sëñ Mamadu soo ñëwee mu teeru la teral la sëñ Mamor soo ñëwee mu teeru la teral la sëñ Mamor soo ñëwee mu teeru la teral la su ngeen waxtaanee jataay ba saf sëñ Saaliw soo ñëwee mu teeru la teral la su ngeen waxtaanee jataay ba saf sëñ Saaliw sëñ Mamor soo ñëwee mu teeru la teral su ngeen waxtaanee jataay ba saf sëñ Saaliw sëñ Mamor soo ñëwee mu teeru la teral Mamor soo ñëwee mu teeru la teral su ngeen waxtaanee jataay ba saf sëñ Saaliw kon jërëjëfee sëñ Saaliw jërëjëfee sëriñ Saaliw leen jërëjëfee sëriñ Saaliw ay leen jërëjëfee sëriñ Saaliw ay leen jërëjëfee sëriñ Saaliw bilaay Mbàkke mal yaa gine jërëjëfee sëriñ Saaliw Mbàkke bal Aysal jërëjëfee sëriñ Saaliw Aysal jërëjëfee sëriñ Saaliw sëriñ Saaliw Mbàkke bal yaa mën a gindee jërëjëfee sëriñ Saaliw ndeysaan Mbàkke bal yaa mën a gindee sëriñ Saaliw gindi nga noo ci sëriñ Magal sëriñ Saaliw gindi nga noo sëñ Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo Mamor Gueye Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo ci sëñ Mamor Gueye sëñ Saaliw gindi nga noo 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 wax bilaay Mbàkke bal yaa mën a gindi jërëjëf sëñ Saaliw ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom Sëriñ Saaliw moo nu boole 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 ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom Sëriñ Saaliw moo ñu boole ak moom Sëriñ Saaliw moo ñu boole ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñoo daje ak moom ñoo ànd ak moom ñun ñoo daje ak moom
mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.